xam nga nag bu ñu waxantee dëgg rek te yàlla tax quoi ñaar jëm yi nii doomaraam mënul leen a bëgg doomaraam mënul bën leen a bëgg mënuñoo forcer wala ñu nax ba doomaraam yi bëgg leen quoi tellement ñu doon wax naan est-ce que moom dana mën a dem jàkkaarloog kàngam yi nga xam si ñoom la naan monde bi ñoom ñoo fi gën a kawe niveau quoi est-ce que kii dana mën a dem jàkkaarloo ñoom moom dafa dem jàkkaarloo ñoom duma leen si discours puisque duma bi mooy que ñi yaakaaroon ne moom amul fitu taxaw jàkkaarloo wax yenn discours yi tenir yenn discours yi dafa àgg sax romb foofu noonu waxul sax Sénégal kese de mais Afrique surtout su ñetti réew yi nga xam si nii suñu ay frères muy Mali muy Niger muy Burkina Faso ak dëkk bi nga xam si nii laalaake la amul benn président bu ñemee taxaw wax muy Palestine Seydina Ousmane Sonko defoon fi benn discours temps yële jàll bi ñuy def seen manifestation bi tey ji mu taxaw devant tout le monde wax si dëkk boobu noonu nga xam si nii am na ñu bëri ñoom si amuñu fitu waaju muy président yu bëri ñoom ñoo taxaw défendre dëkk boobu noonu moom taxaw défendre mais li si gën a neexati mooy que Ousmane Sonko dafa faire si Bassirou Diomaye Faye Ousmane Sonko dafa am mbégte maanaam rëccuwul lan moo taxoon ba doon ñu tànnal Bassirou Diomaye Faye lii daf koy siggil moom lii day siggil Seydina Ousmane Sonko parce que ni mu koy siggilee mooy que ñii kii moo na ko joxoñoon parce que président Bassirou Diomaye Faye ba amaatoon beneen taxaween rek Ousmane Sonko mooy sëgg mais malheureusement loolu amul tey jii Seydina Bassirou Diomaye Faye dafa siggil Seydina Ousmane Sonko devant tout le monde quoi mu nekk fierté si moom moo tax démb xolam dafa feex démb ku fekkoon Seydina Ousmane Sonko ba muy seetaan discours président Bassirou Diomaye Faye bi wallaahi boo lambee dënd bi day mel ne wanagu mbott quoi parce que xol bay sedd maanaam li mu doon xaar si jëmm ji daf ko gis si moom te ñun ñii tamit aussi li ñu doon xaar si président Bassirou Diomaye Faye dañ ko gis kon ñun li ñu dese ak ñii nii lenn kese la mooy que élection législative yi di ñëw ñu fexe jël majorité absolue biir assemblée nationale loolu rek lañ deseel ñaari ñii quoi buñ leen ko defalee ba ñoom ñu mën a toog tranquille mën a gouverner nice te kenn du leen yàqal dara kenn du leen baari si dara boobaa ngeen xam ba xam ñun am nañ ay président wala amuñu ay président kon affaire bi si ñun la des élection législative yi nan wane suñu bopp nan wane ne ñun comme que parti Pastef kese moom moo demal boppam nan wane nañ dëkk bi ñun ñoo ko moom nin ko mën a wane nag mooy nan defoon si élection présidentielle yi la niñ doon def di fexe seen famille di woot seen famille yéen waa diaspora bi di fexe que ñu préparer élection yi taxawaat leen ak taxawaay boobu noonu quoi ñu téye Assemblée nationale suñu loxo ñu téye Sénégal suñu ay loxo doxal fii ba 2050 ba xam kan moo ñuy baare quoi boobaa nag askan bi dinañ xam ba xam ñii dañoo jóg pour liggéey wala dañoo jóg pour yàq saa yi ay nax jeex na fi de liggéey fii diri yanke du fi naan a ñeex